gannaaw bu pétrole bi député yi lu ci ëpp daal di adopté boo ci génnee ñi di opposition bi nouveau code gazier bi dispositif bu nu mel nag li ko tax a jóg mooy rek gën a réglementé li di phase exploitation bi maanaam njënd ak njaay waaye transporté lépp li nga xamante ne rek ressource la bu baaw ci pétrole ak gaz. complet code pétrolier bi parce que dafay intervenir à partir de l'exploitation mooy transport commercialisation distribution construction de gazoduc de canalisation. loolu yëpp ci code gazier bi la nekk. teewul nag yenn ci ay député daat ci yëkk yenn ci ay laaj ñeel boobule code gazier. nan la citoyen yi ak cadre de vie yi di adapté wu ak exercice économique bu bees boobu nga xamee ni lu way dof di nga xamee ni risque kese la. gisuma fi lu ñuy wax politique gazière politique industrielle fiscale environnementale et puis évidemment il y a les ressources humaines loolu tamit mi ngi ci. moom xamle ni ne fii léegi avril daañu noppi ci mbind décret yi jëm ci li nga xam ni mooy contenu local bi. Nous sommes un nouveau pays gazier, nous sommes un nouveau pays pétrolier. Nous ne pouvons pas nous réveiller et avoir toute l'armature juridique dont nous avons besoin pour prospérer. jëruñ bi ñu dénk wàllu pétrole moom jàpp ne nekk Sénégal mi ngi ci yoon te daañu ci dem ndànk ba matal lépp. ci kër yi la moo xam ci usines yu lakk yi gaz la moo xam ci Sénélec bu soxla bi gaz bi pour def ko courant pour mën wàññi njëgam loolu nag. code bu leen indil bi tey loolu lay tënk loolu lay wax nan nun koy organiser. ñu jàpp nag dispositif bu yees bi nga xamante ni teg nañ ko nag liñ ci jublu mooy rek gën a valoriser li nga xamante ni mooy gaz bi ngir rek mu amal njëriñ koom-koomu réew mi.